ay ca Garo Gare gi noonu mbokk yi waaye Boy Dakar it mu ngi ci ay mbokkam ñoom ñaar dañoo dem naani ji ndox lañ naani di ndox yaagu lañ naani xaw ma yaagu feres lañ naani xaw ma yaagu bu tàng dañoo dem naani ndeyam arbitre yaa ngi waxtaan ak ñaari mbëri mbokk yi ginnaaw bi ñu demee mi-temps ba ñu ngi leen di xoolaat ndax ratax nañ wala rataxu ñoom ñaar waaye journée bi nekk grand combat bi nekk ki nga xamante ne moo dox si Niang bu Ndaw ak Ama Neex waaye kalaaf bi tamit da ciy bokk mbokk yi daa mel ni Garo Gare am luñ ko war a fomp Garo Gare lañ war a fomp mbokk yi waaw waaw mu ngay fomp moom Garo Gare ñoo ngi noonu Babacar combat bi métti na te yàgg. waaw. ma ne combat bi métti na te yàgg. waaw métti geeg yàgg gi moom bettu ma parce que ñoom ñaar xam naa ne kenn bëggu cee daanu. Boy Dakar moom xam nga jikkoom ay combat am day métti souvent day yàgg. ba pare day dem ba à la légère. waaw moom kay combat bu yàgg moo ko dàq. waaw arbitre sifflé waat na Babacar. bët yu néewee kanam ko toj ak lépp a ngi ci combat bi. lépp jépp bu néewee Garo Gare mi daa décidé ba daa mel ni retour bi daa décidé. waaw. waaye journée Gaston production ndeysaan. waaw njiital li di Makan Mbeng. Makan Mbeng. Garo Gare ngay cokkaas. Boy Dakar delloo ko ko. waaw delloowaat ko ko. dëkku dóor. mayoo ko tal. Garo combat bi dañoo foogoon day yomb nag Babacar. déedéet yomb mën na yomb ci kenn ci ñoom ñaar. gis nga. combat bi ñu bari dañoo foogoon day yomb. mën na yomb de foo jëm Boy Dakar foo jëm gis nga day fay ah Boy Dakar déedéet lu xew. Boy Dakar génn na. dem na ca docteur yi moom it de. waaw. Boy Dakar ñam na de. Boy Dakar dem. Garo Gare am lébu la du bàyyi Mamadou Diouf ñu ngi lay bëggee. fayu na de. combat bi. buñ la xëtatee da ngay rëkke. combat bi gars yi dañoo foogoon daa yomb. waa ji mu jug yomb ci ñoom ñaar ñëpp ngay. déedéet. nee naa la combat bi. combat bi ku ko yombalal Boy Dakar yaa ko ko xañ. waaw moo tax ku ko yombalal Garo Gare yaa ko ko xañ. métti na ci ñoom ñaar ñëpp. waay combat bi waay métti na te yàgg. docteur Dieye ngay faj. waaw. Ardo mu ñëw du baax. Ardo moom ñëwut. déedéet mag la. kooku mooy docteur Abdourahmane Dia. ndeysaan. professeur en médecine la ca université. kooku professeur la ci wàllu médecine. université la nekk. ñi ñooy Ardo yu ndaw yi. mais léegi nag docteur Dieye mi wokkaam Uyof lay faje kee mooy xaw ma nan baaxum docteur la ginnaaw raay lay faje maanaam ñoom ñi fi ñëw ñëpp c'est des docteurs yoo xam ne soit ay médecins ay docteurs la ñuy doon yoo xam ne yu ñu reconnaître la ñuy doon yu yor seen liggéey di ko liggéey des fois nag comme ni tey football ba amee comme aller football ba nga gën a miin xam nga équipe nationale am nañ médecin docteur Fadior mooy seen médecin waa football ba waa lamb ji Ardo Pël. waaw borom nag ak meew. bilaay ndeysaan. bokku pël bu rafet. ana public bi ale. xool waa Guédiawaye. waa Kër Niang bu Ndaw a ngoog waa Guédiawaye. ñooñu ñooy waa Kër Niang bu Ndaw. Boy Dakar yàgg na ca Ardo ba Babacar. ah du ma yàgg bañ a yàgg bël ay loxo ci bët. koor baaxul damaa ragal koor. waaw yow de bu dooree mbër nga gëm.
nga yow noo def nekk mbër yi man moo ma jaaxal yow bu ñu dooree nga gëm bu ñu naajtee nga gëm man naam sax nga jooy waaye mbër bu rafet maanaam jaaxal. Boy Dakar est-ce que biir bi xawul métti. ah biir bi muy métteeg moom bëre rek. Boy Dakar waaw yàlla baax na. arbitre sifflé waat na. arbitre sifflé waat na mais Boy Dakar miin na lii miin na bët bu toj. miin na bët bu toj. Boy Dakar miin na bët bu toj. ndeysaan toogoon na lu yàgg bërewul. ba gars yi naan xanaa Boy Dakar du bëre. waaye combat bi combat der la de. sa mbokkum Saalum Saalum la. waaw. Saalum rek. Saalum la dëkk. am na gerte am na noflaay. waaw gerte waaw bari na Saalum ak digga degi. ñu ngay dóor rek. jàppante ne. Gaaro Gaara koy dóor de. Gaaro Gaara ngay rokkos. Gaara ngi dóor ci suuf de. Boy Dakar mu ngay arrière. waa nee na bañ na. moo yey. nee na bañ na de. waaw. yaa xool la doon def. nee na bañ na de. waaw. Boy Dakar jàpp na dina ko bàyyi. Gaaro Gaara daa favoriser xeex bi. waaw. te boobu nag ci mu ñëw wéyee def ko. Boy Dakar li ngay def ni maa wóor. mais combat bi métti. dina ko daan de. dina ko daan. da koy daan. Boy Dakar ay jàmbaar. daan na ko. Boy Dakar daan na Gaaro Gaar. waaw Boy Dakar. Boy Dakar daan na ko. Boy Dakar ndeysaan. ay waay sama rakk ji de. ay waay Boy Dakar waay. waay. mbërum Saalum ba daan na. mbërum Saalum ma. ndeysaan. Saalum bi mag bi. biir waay métti. mbërum Mbaye Faye mbaa xam nga ne entraîneur bi sama goro. ah ñoom ñaar ñëpp sonn nañ ndeysaan. entraîneur bi sama goro sa boy ñëw nañ. nee na yow man damay xam naa li may wax. biir bi day métti. ndeysaan Gaaro Gaar démérité woo. Gaaro Gaar champion nga daanaan nga jugal. sama yaram daw na lii dañoo bëre ba bàyyi. bu rafet lii mooy lamb. dañoo bëre ba bàyyi. jom a ngi nii jom. sama yaram daw na bàyyi. lii mooy jom. lii mooy fulla. lii mooy fayda. pël bu rafet bu ñu la nomee. daanu mënta ñàkk mais waneel jom. maa la ko wax. daanu nag moom ku bëre yaay daanu. pël boo bërewul doo daanu. déedéet. waaye ku ñëw ci géew bii andi fi fulla ak entraînement ak jom. sànq Babacar. waaw bi Boy Dakar jógee Ardo. waaw daa am lu mu def man la biir baay métti. waaw. ah xanaa loolu bagage la. waaw. wax nga ko de man bàyyi ma ci sa xel bu baax waaye day jëy pël wax nga dëgg da ngaa yàgg ak ñoom sapeur yaa ngi koy yëkkati de Makan ñëw na ndeysaan le promoteur ñëw na taxaw mbaar daa ci déet waay Makan entraîneur ba maa ngi koy félicité Mbaye Faye sama goro ndeysaan. nijaay aramay entraîneur bi di moo ko yëkkati noonu. oh. Gaaro Gaar taxawal. Gaaro Gaar ndaanaan nga champion. Gaaro Gaar. bul sa ndéem Gaaro Gaar. bañ na nee na siisu ma jom. day siisu nit ko am jom nii lay def. non am lébu la. alam lébu la yow itam. sa supporter yi mere wuñ la. mag yi ñu ngi lay waaw merci. waaw métti na de. waaw métti na mais dañuy sant yàlla rek. waaw xam nga ñu ay doomu pël lañ. sama yaram baa ngi doon. waaw mais dañuy sant yàlla doomu pël ak doomu bambara xamuñu caaxaan ku si mel ni yow sama mag maa lay sant di la gërëm tey jii nii ñu ma gën a exploité yow si nga bokk waaw dama lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram waaw kontaan naa trop di bëggee waa Ñaar Tali bu baax a baax. nga bëre ñëpp doon wax Boy Dakar xanaa bokkul ci làmb yow Dakar fa war a bëre nga ñëw jël Gaaro Gaar la moo la boole Gaaro. ñàkk adversaire ak boo yu may daw loolu la rek loolu moo tax ma jël ko mais yàlla suturaal na ma quoi alhamdulilah di sant waa Ñaar Tali bu baax a baax ak képp ku jàpp ci combat ak waa Casamance. combat bi waajal naa ko fu mu ko war a waajalee bu samay mbokk yëpp ñu jàpp ci. mais combat bi da nga koo jël ñëpp yombal ko sa côté. ñëpp yombal ko sama côté ñu ne dafa yombul de gis nga lii moom yombul waaw mais dañuy sant yàlla rek dañuy sant yàlla bu baax waaw di wax waa Alburax nañ ma jox ñang baalo rek laa soxla si lamb soxlawu ma keneen ñang baalo kese ñang baalo su ma ko joxul damay bàyyi bëre. non mooy sama adversaire potentiel loolu la rek nekkul jëbbi ko nekkul mere ko nekkul ah. maa ngi bëgg a dee.